asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaan jàmm te di ko sàkk si yéen am mbégte contentement bu baax teewaat ci Jolof TV indi leen lu bees tàq lu kenn tàjjagul maa la ko muy leen sama peuple nag lu mu ëmb dafa bëri soo déggee sama peuple dana wax si politique bi dana wax si làmb ji dana wax si théâtre bi dana wax si musique bi dana wax tamit si wàllum éducation bi jàngale geeg jàng meeg yooyu dana dem tam ba si njëriñal waa ñi kan sama peuple lu ëmb moo bëri kañ lay am tous les samedis à partir de 17h destination 19h lay doon ak DJ Bass indi toujours de sa génération nee naa leen bu kenn xeeb si bopp ba jàpp ne waroo mën a toog fii aha kay yaa ko fa mën a toog waaye tam bul nax si bopp ba yaakaar ne jomb ngaa toog fii aha kay Jolof TV attan na ñëpp lépp ñëpp lu ne ku ne nga sax kan ñu ngi leen di woo bu baax baax si Jolof TV di leen jox rendez-vous tous les samedis à partir de 17h destination 19h ngeen si ànd ak DJ Bass indi toujours de sa génération nee naa ne lu waaye mënu neexul te loo ragal lu nekk dalay gaañ Jolof TV fii la mbir ma xool ma xool